أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nii leen ziar leen baax kon ñu ñëw ci sunu ñaareelu dars ci téere bi nga xam ne mooy moom lañ mooy ne ci Ibnu Ashir bu ko defee kon bépp mbokk boo xam ne mi ngi ñuy doog a jot rek ci jataay yi nga abonné aimé tey partagé dana ci am solo bu baax a baax bu ko defee kon jàngaloon nañu ci atte yi nga xam ne dañ koy atte te muy tënku ci xel mu ne woon na xel lum atte ba pare benn mu ne waajib la wala mu ne mustahil la wala mu ne jaayis la mu tàmbalee ci tey nag daan ne awwalu waajibin aji njëkki aji war alaaman ca ka nga xam ne kullifa toggeef na ko jëf mu makkanan muy ku ñu dëgëral min nazarin ci xoolub setantal an yaarifa mooy mu xam allaha yàlla wa rusula ak yonente ya bis sifaati ca melo ya mimma ca la nga xam ne nasaba samp na alayha ci moom al aayaati aaya ya nee na nag mukallaf li njëkk a war ci moom awalu waajibin ala man kullifa li njëkk a war ci ki nga xam ne dañ koo togg jëf muy koo xam ne am na xelu mën a xalaat mën a setantal lañ njëkk a waral ca moom mooy mu xam sunu boroom subhaanahu wa taala xam melo ya war ca moom ak ya jomm ca moom ak ya dagan ca moom xam yonente yi alayhimu salaatu wassalaam ci melo ya war ca ñoom ak ya jomm ca ñoom ak ya dagan ca ñoom ak donte sax xanaa moom xëy na du ko tudd waaye loolu gisoon nañ ko ci tasawudu sixaar ci ni ko alxuraan indee ci seeni melokaan bu dee sunu boroom moom subhaanahu wa taala tudd na ci alxuraan lu bëree bëri ci ay melokaanam ci ay turam yoo xam ne dafay dellu ci melokaanam moom dana ko indi moom boroom téere bi bu dee yonente yi it ñoom dañ leen di melal ci dëgg ak am kóolute ak jotal li leen sunu boroom subhaanahu wa taala yónni muy melo ya war ca ñoom seeni contraire it daal di jomm ci ñoom kon li njëkk a war ci mukallaf mooy mu defar ngëm yàllaam góor yi loolu rekk mooy tënk bi moom la waxoon ne awwalu waajibin ala al mukallafi tasiixu imaanihi li njëkk a war ci mukallaf mooy mu dëgëral ngëmam defar ngëm yàllaam ngëm nag buñ ko waxee dafay dugal sunu borom subhaanahu wa taala mooy al imaanu billah dugal yonente yi mooy al imaanu bir rusul dugal it malaaka yi al imaanu bil malaayka dugal téere yi nga xam ne moom la sunu borom wàcce woon mu dugal muy tudd muy al imaanu bil kutub dugal it li ñuy wax yawmal xiyaam muy al imaanu bil yawmil aaxir dugal it ab dogal muy al imaanu bil qadar bu ñu nee gëm yàlla rek dugal na yooyu yépp moo tax mënoon na koo tënk ci noonu yi ko Laxdari yi waxe woon rek waaye moom nag dana ko faram fàcce dana ko indi wa kullu taklifin bépp kàllafe bi sartil aqli nekk na ci sartu xel waaw nekk na ci sartu xel maxal buluuxi ànd aku kàllafe
mukallaf nag pour ñu taklif nit ki pour suñ borom waral ci nit ki jëf waaw kullu ilzam mooy waral nañ ci yow dara pour suñ borom ne la ah yow kat léegi waral naa ci yow nangam boo defee lu baax ma bind boo defee lu bon ma bind ni ma koy faral di waxee bu dee góor la war sa baay war na la bu dee jigéen la war sa yaay war na la lañu wax mukallaf taklif pour mu mën a am faw xel day am kon pour ñu ne nit ki mukallaf la suñ borom togg na ko jëf faw dafay am xel kon ku amut xel génn na pour ñu ne suñu borom togg na ko jëf waral na ci moom jëfee dafay am li ñuy wax al buloox ak buloox dañ koy firee kàllafe waaye mooy fi nga xam ne boo fa yeggee léegi waral nañ ci yow nag jëf foofu mooy moom lay leeral naan bi damin ci deret aw xamlin wala ëmb aw bi maniyin wala ci maniyu aw bi inbaati shaari wala ci saxu kawar aw bi samaana asharata wala ci fukk ak juróom ñett xawlan ci ay at sahar yooyu feeñ na nee na mukallaf moom pour ñu ne diw mi mësër na dafay gis deret bu dee jigéen maanaam gis na deret régal bu dee jigéen wala ëmb na ñu wax alhamdu wala mu ëmb jigéen bu ëmbee dañ soxna si nag mukallaf nga léegi nag wala mu gis deret régal ñu ne ko soxna si nag léegi mukallaf nga waaw mukallaf nga de wala man ni yu muy góor muy jigéen waaw bu dee gis deret moom wala ëmb moom kooku góor bokk ci jigéen kese ko jagoo waaw góor guy gis régal moom loolu moom xanaa yaakaar naa ne amul góor gu ëmb it wax dëgg yàlla gisaguñ ko kon ñaar ay jigéen waaye bu dee man ni moom comme ci ñoom ñaar man ni buñ ko gisee mukallaf dugg na taklif wala sax kawaru naq dégg ba ci sax poqtaan am na ñu ko ci dugal wala xetu poqtaan ak yu demee noonu kawaru naq boo ko saxee ba tey muy góor muy jigéen mukallaf dugg na wala nga am 18 ans ba tey mukallaf dugg na yii nii boo ci am rek boo ci gis rek mukallaf dugg na buñ cay dollee nag nga amum xel kon boo léegi yàlla waral na ci yow nag jëf nag boo defee lu baax dañ koy bind boo defee lu bon dañ koy bind waaw kon boo gisee deret muy doone nag léegi damay maanaam faaw ma dem ba gis yëpp doo ko nekk mukallaf déedéet yow par exemple jigéen nga gisoo man nii amagoo 18 ans saxaw kawar mu naq waaye dangaa gis deret régal kon léegi mukallaf nga de doone damay xaar ba ëmb wala damay xaar yeneen yi déedéet yii nii mu wax nii boo ci gis rek léegi mukallaf léegi nag boo ca yokkee amum xel léegi suñu borom waral na ci yow nga jëf kon mën ngaa nekk ci mukallaf ba pare yow dara du la war parce que bu dee da ngaa nekk mukallaf comme yii nii nga am ci benn ba pare nekk dof sam xel ñëwut kon kenn waxut ak yow mu ne kon kitaabu ummul qawaidi mooy téereb ndey takk-takk yi wama ak la nga xam ne intawat taxañu na alayhi ci moom minal aqaidi ci ay pas-pas kon fii moom dafay jàngale pas-pas yi nga xam ne moo aju ci gëm sunu boroom subhanahu wa taala ci melokaan yi nga xam ne ñoo war ci moom yajibu dana war lillaahi ñel yàlla al wujudi ak am
al wujudu ak am wal xidamu ak jiitu kaza niki nii la al baqaau ak des wal xinaa akuk doylu al mutlaqu jëri yuñ boyal am matale na melokaan yi nga xam ne dafa war ci sunu boroom nga xam ne képp kuñ ne la yàlla la melokaan yooyee dafa war a tase ci moom la nekk di lim te melokaan yooyee dañuy wax ne fukk ak ñett la yoo xam ne képp ku ñuy melal yàlla daal mbubb la moo xam ne melokaan yooyu war na laa jot waaw ba ca njëkk mooy ak am waaw ba ca njëkk mooy li ñuy wax existence ak am yow ku am nga xam ne yàlla du kuñ naan dañ naan am na ñoo xam ne fi mu doon yàlla ay caaxaan lañ ko jàpp de waaw naan yàlla ko am la de dangay yëg ne yàlla ngay gëm ne yàlla ko am la du ko ñuy wax noonu rek naan yàlla dafa am de nga gëm alqidamu ak jiitu mooy yàlla amul fu mu tàmbalee laa awwala li wujuudihi amam googu mu am noonu amul fu mu tàmbalee point de départ date de naissance wala date de départ wala noo ko mën a tudde yàlla amut fu mu tàmbalee déedéet ñu ne kaza ni ki noonu la albaqa ak des yàlla yëmut fenn du jeex waaw du jeex de date de mort wala date de terminus xaw ma nañ ko mën a waxe yàlla dafay des ba faw du jeex baaqi la alxina yàlla soxlaalut kenn dara parce que dafa doyluloo boppam waaw yàlla ganiyun bi nafsihi la yàlla soxlawut bërëb boo xam ne dañ naan man kat faaw ma am kër gi duma ko mën a ñàkk fa laay nekk wala ma am place bu may liggéeyee wala ma am xaalis dafa doyluloo ci lépp dafa doyluloo ci lépp soxlaalut kenn dara kon way woowu gis nga ne dugal na ci ñeenti melokaan mooy ak am ak ñàkk a dale fenn ak ñàkk a yem fenn ak doyluloo boppam wa xulfihi ak wuuteem li xalqihi ñeel mbindéefam yi yàlla nuroowut ak dara loo xam ne moo la amal waaw amul lu yàlla nuróol ñu naan yàlla kat boo bëggee xam nu yàlla mel dañ la koy misaal ci diw wala ci nàngam boo ko gisee daal xamal ne nam mel noonu la yàlla mel déedéet loolu amut yàlla amul lum nuróol wala amut lu nuróog moom amu ci benn amul lépp lu am yàlla wuute naa loola nuróowut ak moom laysa ka mislihi shay'un gis nga ko amul ku mel ne yàlla bilaa misaal ni ci lu dul misaal gis nga kenn maanaam yàlla moom kenn mën ko misaal waaw comme que ni misaal la yàlla ne la xam nga Moustapha ñu ne déedéet xaw ma Moustapha de xam nga Masamba xam naa ko kay Masamba nag boo ko gisee rek gis nga Moustapha benn lañ comme Cheikh kon léegi pour dañ laa misaal Moustapha ci Masamba waaw loolu yàlla amu ko wala comme ñun ni ñu defee esthétique nga xam dañ daan esthétique diw muy esthétique bi dafay misaal diw waaw esthétique Faidherbe bu par exemple esthétique bi dafay misaal Faidherbe nii la meloon nii la nàngam yàlla amut loolu mën dara melut ne yàlla
wa wahdatu zaati ak kenn jëmm ja wal wa wasfin ak melo wal fi'ali ak jëf ya yàlla dafay kenn ci jëmmam dafay kenn ci melokaanam dafay kenn ci ay jëfam waaw kon way woowu dugal na fi ñaar muy yàlla nuróowut ak dara waaye yàlla it kenn la du ñaar du ñett kenn la ci jëmmam kenn la ci melokaanam kenn la ci jëfam kon way woowu ñaar ñëw na ci boo àndeek ñeent yële day nekk juróom benn wa xudratun kàttan iraadatun nammeel ilmun xam-xam xayaatun dund samhun ak dégg kalaamun ak wax basarun ak gis yii ma tudd nii waajibaatin way war lañ xudra kàttan yàlla ko am kàttan la am doole ko am doole dañ ko waxe noonu boo nee doole moom danañ ko xam yàlla ko am kàttan la mën na lépp amul lu yàlla tële waaw loo xam ne dégg nga damay bëgg a yëkkati benn bariga ma ne mënuma ko de parce que lan attanuma ko yàlla amul loolu loo xam ne dañ naan yàlla mënu ko amut lépp la man lépp du def lépp nag moom du def lépp waaye mën na lépp iraada nameel coobare waaw yàlla dafa am coobare ci lépp waaw lépp lum nam mu am loole dafay am ci coobareem dafa am nit yenn saa yi da du am coobare bëgg na maa def dara waaye sëñuma ko xam-xam yàlla xam na lépp ca nam doone laataa muy am yàlla day xam nangam laataa muy am te ca nam doone noonu la koy xame waaw yow doomu aadama pour nga xam nangam jooju faaw day xew ba pare nga doog ko xam te boo koy xam mën naa am sax doo ko xamee nam doone par exemple accident bi dafay am ba pare nga doog a yëg ne accident bi am na ñu la yoonu Mbuur waree accident am na léegi yow accident bi am na ba pare nga doog ko xam te yow bi nga ko xamee ba pare ku ne la nam demee it fi mu toll nii tey xamoo nam demee fi mu toll nii dégg ñaari oto yoo tase ñaari oto yi ñu mel wala oto bi dafa mbëkk wala dafa saaraan wala nan la demee ñaata nit a ca am problème ñu ca dee ñu ca blessé na wala loolu lépp sax wax nañ la ko waaye nag téewul njuumte am na ca nañ la wax man a daal fi nga wuuteeg yàlla moom day xam accident bi avant muy am te da koy xam nam doone noonu la koy xamee li ñuy wax trompé du ko ci daal te lépp la xam nag dama laa jox exemple ci loolu rek xayaatum dund dafay dund yàlla dafay dégg samhun dégg gis kii dégg yàlla dafay wax kalaamu alxuraan da ngay dégg ñu naan waxi yàlla gis basarun gis yàlla dafay gis nee na kon yii mooy yi nga xam dafa war ci yàlla kon boo xoolee indi na la wujud mooy ak am nit na la alxidam mooy yàlla tàmbalewut fenn albaqa ak des yàlla du amut fu mu yam alxinaa yàlla ku doylu lu boppam la muxaalifan li xalqi yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi nuroowut ak kenn yàlla kenn la yàlla kenn la du ñaar du ñett kàttanu bi mu am ak coobareem ak xam-xamam dégg nga ak dundam ak déggam ak waxam ak basar gis yooyu boo ko wàññee day nekk 13 muy fukk ak ñett kon loolu boo ko wàññee day fi nekk fukk ak ñaar yoo xam ne dafay war ci jëmmi sunu borom ci subhaanahu wa taala waaw képp ku ne la yàlla laa nag nattal mbub moomu ci moom ndax dana ca yi nii nanga ko natt ci jëmmam ji waaw bu ca benn manqué rek dégg nga nee ko yow sëñ bi doo yàlla yow doo yàlla
waaw nga rafetal ko rek ne ko doo yàlla loolu la si waa ji ñëwoon sëñ Cheikh dégg nga Cheikh Tidiane daan ne ko yàlla mu yónni gëwuma la la ma yónni gëwuma la kay nee na ma woon boo demee Cheikh du la gëm waa léegi yow yàlla moo la yónni nee na la woon boo demee Cheikh du la gëm ba pare ngay dem ci Cheikh naan ko yàlla mu yónni gën mu ko dégg ay ku ne la yàlla daal wala képp ku naan yàlla la moom jëlal melokaan yii di fukk ak ñett nga solal nga defal ko mbubb ba mu rafet nga solal ko bu cëkkee wala mu ëpp rek nekkul yàlla alhamdulilah kon insha allah sunu leçon bi ci topp danañu wax nag yi nga xam ne dafa jomm ci sunu borom subhanahu wa taala téere bi nii la maanaam da ngay gis ne tey daanaka ñaata bind lañ jël juróom-ñaar voilà moom dafa xaw a fasu nga lépp lu jub ci borom bi la lépp lu ci def ñu koy jégal asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu